nuyu di leen jaajëfal yéen ñi nga xam ne yéen a suivre chaîne bii di DST TV ñu leen di dal laaj ci seen vidéo bees sama gars yi yéen ñëpp seetlu ngeen ne raar nañoo ci vidéo yi gëj nañoo def ay vidéo dara wóorul ko dul ay ngànt yoo xam ne moom lañ amoon moo ñu gàllankoor ba nga xam ne mënuñoo def ay vidéo mais incha allah vidéo yi dana tàmbaliwaat di daw comme ni ñu ko laajee ku am problème rek mën nga koo di fii incha allah fii ci DST TV ngeen am solution incha allah fi lay xewee tey dañuy indil benn vidéo boo xam ne yaakaar naa yi ñëpp di leen intéressé bu baax dina amal solo te xam ngeen ne jamono ñu nekk ni gars yu bëri ñu ngi ci TikTok bi di jéem wut ay abonné di def ay vidéo yooyu cëpp ay comédie lay doon bëgg am ay abonné tey ñu indi leen nag ngay def nga am say abonnement yu bëri ci facilement ci lu yomb waaw ay abonnement yu bëri ngay am incha allah moo leen bëgg a defal fii ci tey ci vidéo bi incha allah topp leen ñu vidéo bi ci commencement ba ci fin bi ñun bàyyi ñu dem suñu intro ñëwaat. léegi boo ko bëggee def xam nga pour l'instant yéen a gis ne suñu chaîne baa ngi nii am na 1743 abonnés am na 1743 abonnés léegi incha allah bu ñu defee technique bi di nga gis ne 1743 dina am ñu ci yokk léegi nag pour def ko dañuy jox exemple da ngeen jël da ngeen recharger benn chaîne boo xam ne chaîne bu seen star maanaam chaîne boo xam ne dafa bëri ay abonnés am na ay nangam million ci ay abonnés chaîne yooyu noonu nga xam ne chaîne yu mag la chaîne yu mag yi par exemple ma jox leen ci benn bu ñu wax Charli D'Amelio. léegi su ma defee nii ci kaw nga ñëw ci barre de recherche bi nii boo ñëwee ci barre de recherche bi nii nga bind Charli D'Amelio mi ngi noonu nga gis ci écran bi pour boo ko mënta bind Charli D'Amelio seen baa ngi nii mu dugg ci biir seen bi wan leen gis ngeen ne kii am na 131 millions 900 mille ci ay abonnement ay nangami millions la am nii ngay def technique bi mooy dangay bës ci abonné désabonné noonu nga koy jàppee ci lu muy gën a gaaw rek sa abonnement di gën a bëri da ngay def ni abonné boo abonné ba pare ba mu wane ne abonné nga désabonné waat di gaaw di ko def par lu gaaw abonné naa désabonné noonu nga koy def lu mu gën a gaaw rek sa abonnement di gën a bëri léegi bu ma ko defee di ngeen gis ne dina am na ay abonnement yu bees yoo xam ne maa ngi koy am gisoon ngeen ne 1743 laa mu ci abonné incha allah bu nga defee di ngeen gis ne dina yokk lu xaw a bëri gis ngeen ni ngay def abonné désabonné ni ngeen koy jàppoo lu bari lu muy gën a bari rek sa abonnement di gën a bari noonu koy def ngay abonné désabonné noonu koy def technique la bu facile bu yomb def te boo ko defee rek gis résultat bi yéen a gis léegi sa nga gis am ñuy abonné ci kaw léegi ñu envoyé ne diw sàngam abonné na ci sa chaîne. lu muy gën a yàgg rek sa abonnement di gën a bëri comme ni leen ko waxee woon rek ñii ngay topp di ko def il faut nga jaxaw jël sa temps nag gën a def di abonné di désabonné yooyu noonu déjà gis ngeen résultat mu ne la jàpp say abonné am na ko abonné gis nga résultat am na kenn ko abonné léegi ñu génn xool ba xam déjà gisoon ngeen ne amoon nañu 1743 ci début ci commencement bi 1743 déjà yokku na c'est que dama ci yàggu mais bu ma xoon jël sama tay gën ci yàgg mën naa am dem ba am 1800 nangam 1800 gis nga 1443 gis nga am naa 1445 te su ci kanam tuuti dina yokkuwaat mais c'est que damaa jël sama tay mu kanam tuuti danga gis ne dana yokk yaa ngi 1745 43 la amul mi ngi noonu da ngay jël sa temps def ko bu baax yaakaar naa vidéo bi neex na te yaakaar naa vidéo bi jàppale na bu baax a baax yéen ñi nga xam ne yéenay nekk ci di ñumti ci TikTok bi yooyu noonu waaw yaakaar naa vidéo bi neex na yaakaar naa vidéo bi jàppale te képp koo xam ne vidéo bi arrangé na la rek mën ngaa bës abonné partagé ko ci gars yi yeneen sa moroom gars yi nga xam ne yónnee nga leen lii incha allah gën a jàppale chaîne bi mu gën a jëm sa kaw fii lay xew ci DST TV ñu leen jox di dee ci beneen vidéo ci beneen jàngat jaa ngeen jëf